bonsoir les chers internautes ñoo ngi leen nuyu ku ci nekk dañuy daal di am yéene fekk ku ne ba fa nga toog daat lay nuyu comme ni ñu nuyoo buur rawatina yéen ñi nga xamante ne da ngeen a ndamoo safoo di ci tëroo seen site bi nga xamante ne tubaar fakala macha allah nee naa leen daa gën mujjee juddu njëkk a baax ñu dippoo ko Tacko TV vous êtes dans votre émission jàkkaarloo tey nag dañoo seet si ki nga xamante ne référence la waaye kenn dootu ko naatable ci biir réew ci bëre réew mi comme tungu ne duñ teew ñuy nataal dañuy daal di bàyyi suñu mbër bi tubaar fakala macha allah mu nuyoo ñu xuus directement ci suñu débat 5 tonnes dof bu mag bi ñoo ngi lay ziar. waaw di wax mosi bi la ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di wax mention spéciale pour dof yi ñuy bëggee yëpp 100% dof bi quoi di bëggee ñëpp daal di wax bento waa Guédiawaye waa Médina daal ñëpp daal supporter 5 tonnes yëpp waa diaspora ñëpp maa leen bëggee 5 tonnes lan moo waral dof bi pour lan la nit a nekk fi waaw xam nga dañoo judd rek dof quoi dañoo judd rek indaale forme dof lan mooy dof waaw mooy li ma la wax da ngay indi conséquence bi ñun 1997 lañ judd 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 waaw xam nga dañoo judd rek indaale forme dof quoi mooy lan dof forme dof comme dañoo judd rek bi ñëwee nii lañ def quoi dañoo indi forme dof ba léegi mais tàlleeku nga mais oui c'est assisté ndax pourquoi man maa nekk président dof yi quoi léegi nga yaakaar ne li nga indaale nekkul forme handicapé wala forme dof nga ko mën a tuddee yow. man forme dof laa indaale laa la wax man dama judd rek dama def ay bruit. dama lay door de réglal de. dama judd rek def ay bruit quoi xam nga la. waaw wóor na yàlla ma sama yaay sax mu wax nee na bi ma tool bi may kii noonu dama ñooñu xam ne ñoo sonal seen yaay daal. moo tax nga tuddee sa bopp dof. mais est-ce que xam nga tey ak émission bi da ngay nite duma la may dara xam nga loolu. waaw benn doo man faa si si parle rek c'est question. lan moo la dugal ci bëre. waaw bëre. aw ma si maam aw ma si nijaay aw ma si dara. xëy na dafa nekk loo xam ne don de sang la quoi. don de lan. don de sang. don de sang waaw don de sang mooy comme sama température dafa nekk loo xam maa ko bëgg quoi. exemple fi ma la waxee. mais dama juddu ma nekk Medina ma nekk sama papa. affaire yooyu noonu may nekk di bëre ma dem ba xam affaire bi arrangé wu leen. mu sonal leen tamit ci laa mujj déménagé wu ñëw Guédiawaye. xam nga la léegi fekk boo dama doon bëre foofu ay mbapat bi ma ñëwee fii nii yàlla suñu borom dimbale ma tamit waa Guédiawaye xam nga sur sama maam bi nekk fii boot ma rogante ma daal waa Guédiawaye su ma jógee ñu jóg xam nga la mais loolu lépp tamit sant yàlla la rek ndax Guédiawaye fii yëpp ku boo ne 5 tonnes 5 stars bu nekkee Guédiawaye nga si boole far force oui ou non mu neex mu naqari. tonnes yi pour lan la xam nga tonne daa 10. waaw mooy li ma la wax rek xam nga tamit mooy li ma la sàng nii man téye foofu maintenant quoi. dafa am loo xam ne suñu borom. téye foofu maintenant bay dama sàng rek vas-y ayca. waaw xam nga di respecté xam nga mooy loolu daal dañoo judd rek mooy loolu daal bëgg làmb nekk si daal mooy loolu. kan mooy sa référence ci làmb bi parce que tey da ngay gis nit ñi di wax ay Balla Gaye 2 ay Tapha Tine Junior ay Yékini 2 Modou Lo 2 yow kan mooy sa référence vu que da nga ñëw indi sa turu bopp mais nit ci milieu bu mu nekk moo xam wàllum làmb la moo xam wàllum way la waaye ci lépp lu mu nekk rek da ci am référence. waaw xam nga tamit mooy li ma la wax rek àdduna moom. bàyyi li ma la wax waxagoo ma fi lépp. waaw àdduna moom looy dund lu ne. da nga ci am sa conséquence am sa gëm-gëm gëm ne lii nii dama ko opté pour dem fee. mais 5 tonnes mu amul référence quoi am naa ay xarit nag ñoo xamante ni samay nit lañ damay déggante ñoom ku mel ni Balla Gaye 2. Lac de Guiers 2. Gouye Gui ñoom ñëpp ndax keroog ñu invité émission rajo ñoom ñëpp ma dugg participer. mais loolu si faire tam da si kontaan quoi. mais moom 5 tonnes moom moo loolu daal. ñu wax ci Balla Gaye 2 ak ci Gouye Gui nga wax est-ce que pare nga bu ñu tëggaloon combat entre yow ak Balla Gaye 2 pare nga pour bëre ak. mais ñun 100% Guédiawaye la ñu dund. 100% Guédiawaye bi. ñun ñoo fi njëkk a taxaw 100% Guédiawaye. mais yow eggagoo niveau bu ñu egg ñoom. non mais instant amul ku ma ci gën a siiw ëpp ñu ma tur. mais on parle pas de siiw mun nga gën a siiw nit ki fekk ne niveau bu mu egg eggoo fa yow man. niveau bu ñu egg borom bitigu mbagg boo xar xol lu ñu wax borom bitigu mbagg boo xar xolam maa ngi seen nga ji fekk. dëgg la waaw man dama ñaan yàlla supérieur leen. est-ce que laajoo nga ramper tuuti actuellement yaa ngi jéem pour supérieur. mais lamb xam nga fa la toll xam nga yow li lañu wax ci mbër foog nga déglu li may wax dama ne est-ce que pare nga pour liggéey ak ñoom nga tontu ma ne ma pare nga pour liggéey ak ñoom mais dama ne ñoom actuellement nii bruit bu ñu am niveau bu ñu toll yow egg ko fa est-ce que laaju nga liggéey ba ci kanam pour mun a dem songu ñooñu. non ñooñu suñu grand lañ. suñu grand la àdduna du neex ba ma bëree ko nekk Guédiawaye. nga teg ko fan. mais fi ma ko teg mooy drapeau Guédiawaye laay boot. bu leen làmb boole nag. non mënul ne. en matière de travail y a pas de sentiment de. pourquoi. parce que liggéey la. non oui non yow c'est ne comprends pas mais c'est non aujourd'hui comme c'est toi c'est fi nga liggéey. yow est-ce que ñaan nga yàlla am fa ay noonu. c'est toi c'est non on parle pas de noonu liggéey la comme yéen mbëri lu ngeen di baaxoo ne bu ñu bëree ba pare. jax na jàmm ma tënkal la ko mu confirmer mu bañ a détaillé. loolu mënul ne. mënul nekk waaw. ñaata combat nga jot a. man 7 combats laa am 5 victoires 2 défaites mais yàlla moo def si man xama rek waa lamb bëgg ma quoi di ma bëggee. xam nga la
moo loolu war na jëmi sëriñ ba ma gudduñ toll maa nekk seule personne booy dox ñu lay kar di photo yow. yeewaay. barke Mohamed. léegi yow sa premier combat bi nga njëkk a am maanaam victoire bi nga njëkk a am naka nga ko dundee. ni ma ko dundee mooy dañ maa dóor toog naa une semaine lekkuma ceeb. ak ceeb nu mu neexee. benn boy bu nekk équipe Bac Seras la du ma tudd turam di ko may bës ak yooyu quoi mais daan naa ko maa ngi koy ñaanal su may moo loolu mais daal li ma la mën a waxal mooy sama defet bi ma gën a métti moom mooy sama combat bi mujj. noo def ba ñu daan la dañ laa dóor nga daanu. dañ laa xëlam suuf non mosuñu ma dóor ma daanu. nan lañ la def ba daanu mais daan nañ la quand même. mais wéy niñ ma daane mooy xam nga boo duggee YouTube daal di nga gis. xam nga daw mais expliqué ma dañuy waxtaan. mais lamb la xam nga àdduna moom c'est la vie quoi. moo tax nag ma bëgg nga wax ma nan la daanee non dama ñëw. xam nga fekk dama ñëw Pa Thierno Ndiaye quoi. fekk dama def sama 4e combat dama daanu. léegi Pa Thierno Ndiaye ak Lami Samba am sama benn boy bi solo teseet rek ko caat sekk bi way mu aw Medina man seetaanaguma jogante de léegi ñaan Lami Samba naan Seraton daan nañ ko di waaye Pa Thierno Ndiaye Seraton day jël tim su dara Seraton affaire yooyu affaire bi métti na ma ci laa gën xam nga liggéey mooy loolu daanaat dikk daanaat sama combat bi na ñoom Modou Mbaye xam nga gaa jox ma fóori ma dikk da ak fougue de sones boo xamante nii mooy loolu mais après si laa ñëw xam rek àdduna c'est la vie quoi laisse tomber loolu sarax la woon day génn quoi xam nga mënul ñaax xam nga di wax sama combat bi ma jëm rek xam nga ma gérer ko en top mooy loolu di ñaan yàlla may ma si ndam lu sédd wicc bu amul benn werante barke Seydina Mohamed. gars yi nee nañ dangaa gëm mystique même bu dul combat bi même bu dul combat bi nee nañ dangaa gëm mystique d'ailleurs sax man dafa am lu ma gis ci sa yaram bi. non man bu fekkee jox nga ma autorisation ma génnee ko laal ko mu génn ma wane ko fii. non man du ma def yooyu. jox ma autorisation rek ma leeral ko. non dañuy émission nee ma defar rek. non émission c'est correct normal c'est poser question c'est réponse c'est toi. c'est ça pourquoi non c'est ah oui. waaw mais wuy ma da nga wax français bu am important donte jubul. émission bi normal la dafay correct ma poser question nga tontu. donc dama ne gars yi nee nañ même bu dul combat yow da nga mystique. léegi man dafa am lu ma gis. instant dama ko bëgg a prouver fii. non xam nga loolu débat bi xam la mooy débat bi. nangu rek ma wane ko ma génne wala. non loolu débat bi xam la mooy débat bi. xam la mooy débat bi mooy li ma la wax rek. àdduna moom c'est la vie quoi man moom yooyu mooy loolu sama entraînement laa gëm ak xam nga si respecté sama super débat waaye comme loolu noonu moo. léegi ma génnee li ma gis sa yaram bi. ma. neel waaw rek ma génne ko ñeme nga. oui léegi non. ah doo baa ma génne ko. am na lu ma gis de. am na lu ma gis de te ragal du jéggi raay te dégg naa yow champion nga vainqueur nga te jàmbaar nga Fall bàyyi ma génne ko rek. non loolu xam rek xam nga cat yi la quoi cat yi affaire yooyu noonu mënu see ñàkk. pour yow lan la yow da nga xam li may wax non mën nga jóge liggéey jàmbur. non waxuma loolu li may wax sa yaram bi da nga xam lan la yow pour ma génne ko da nga ko xam. mais garaawul laisse tomber va essayer cette question beneen réponse quoi nekk si leen waay. dëgg neexul newoon naa leen du ngeen ci weet waaye man it du ma ci weet benn yoon ndax xam naa ne saa su ne dañ leen indil invité yi nga xamante ne tubaar fakala macha allah dañuy jàkkaarloog yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk les chers internautes yéen ñi nga xamante ne yéen ay seetaan Tacko TV ñu bëggal seen xol rendi seen stress ba mu neex dëgg neexul donc dañuy continuer ci question yi est-ce que tu es marié? T'as une femme, t'as des enfants ou bien? Non, moi je suis célibataire quoi. Et pourquoi? Oui. Comme loolu angal naan y a des comme les ni ko am na ko anglais waxee mais man moom je suis célibataire quoi je suis jeune y a pas de film y a pas de femme. mais am nga ay gel quand même. non je suis jeune y a pas de film y a pas de femme un seul je travaille bien. y a pas de correct. mais ma ne la ñàkkul ne am nga boo amul jabar mun nga bañ a am jabar ça se comprend mais quand même nga nekk star xale jigéen ñi duñ la ci ba pare da ngay sol ay pain lu ma jàkk xoolal lii c'est du n'importe quoi mais yéen vous êtes des références. vous êtes connus nit ñi ñu ngi leen di xool di leen seetaan donc tey am na benn boy boo xamante ne amaana tey moom da koy jaral yow nga dem nga am combat mu dem dagg billet di la seetaan nga jaral ko nga toog ci télé mu jël commande am di la seetaan donc pour man war ngeen mën a xoolaat façon habillement mais lii c'est tout man maa waroon xàppati fii mais tamit mbër nga quand même exemple. mais tamit ñun ay noble lañ. est-ce que doo wax nànk. non ñun ay noble la laa. c'est référence man amul benn mbër. ba nga nekkee référence nga war a d'accord amul benn mbër boo xam ne 5 tonnes dafa boot sa ginnaaw man sama liggéey laa gëm ak sama entraînement correct mais pourquoi ça léegi yow léegi lamb la lamb xam nga ñan ñooy noble. ñu dagg tigee ñëw kaw tribune yéeg am na émission bi doon dem loolu laa si wax. xam nga la mais 5 tonnes boo ko gisee pourquoi 5 tonnes si présentation les téléfour les Sénégal pourquoi kon boo gisee war a xam ne kii c'est noble c'est responsable. ba tey li may wax ak li ngay wax bokkul xam nga dama laa bëgg man dama ne la ta façon d'habiller maanaam ni ngay soloo nii sa fant bu xapp ndëndëng bi tamit est-ce que laajul ngay sol loo xamante ni. sama staff lañ bëgg rek bëgg correct et sa staff ñoo bëgg lii. ñoo bëgg xapp ndëndëng. xam nga la mooy licence bi. bëre di daan mooy licence sa micro bi. bëre di daan mooy licence bi quoi bëre di daan.
comme bëri daan daal moo licencié. mais yoon la aussi ngay xam li ngay def parce que. mais comme li ma wax nag yaa ngi doxaa may la man je suis jeune y' a pas de film y' a pas de femme. sa diggante ak yàlla doxaanoo caméra moo lay tiim amoo gel. on doon dëjë je suis jeune y' a pas de film y' a pas de femme loolu. angale naan doxaan mais jigéen ñi quand même ñu ngi lay topp wala. non man xëy na gisuñ ma xam naa maa gis. nga yaakaar ne ak ni nga mel ni ngay waxee comme tu es talentueux nit ñi di la gis tu es un peu connu donc nga yaakaar ne jigéen ñi dañ la ci bàyyi dañuy waxtaan rek. mais xam nga tamit mooy loolu quoi. mais pare ko pour takk. non c'est resté. pour lan loolu. pourquoi c'est resté c'est moi c'est resté beaucoup daal. ah lu tax kii woo go pare go. pareeguma pour marier waajaguma ko sax. mais sax kan nga soxla kan nga xamante ne mun nga jàkkaarloog suñu caméraman bu ñaawul bi wax ci yow kan nga pare actuellement ne pour ñu jox la ko nga bëre ak moom. non man am naa combat man ak Ndiaye laax la jour combat Siteu ak Papa Sow. ci lañu war a bëre. igri lan saara da nga koy laax rek indi ko ñu soo ko mu jeex. waaw kooku ma la waay kooku la 5 avril. attention man faral ba kenn de. kooku xoolal barke yaa situation ñu boole rek. situation ban genre de situation ñu boole xëy na sa ancien gulaari bëre sax moo tax mooy loolu. mais garaawul barke Serigne Bamba Mbacke fa ma ko jàpp ca kaw la jëm. mais actuellement naka ngeen dundee feebar bi nga xamante ne moom moo am tënk lu bëri ñi doon liggéey seen liggéey wàññeeku ñu doon dem mënatuñu dem surtout yéen mbëri ngeen xamante ne mënatoo leen bëre te yéen ñi nga xamante ne tey bu weesoo lamb bi amoo leen beneen liggéey ci lamb bi ngeen vocaliser wu actuellement bëre amatul kenn bëreetul naka ngeen dundee loolu. waaw au passage li nga wax noonu ma ci sawar pour wax si quoi mais pour man lamb du métier quoi dëgg la tamit. bëgg-bëgg la ak gëm-gëm mun nga si am lu ne mais man dama am métier. dama am liggéey di si xëy di si gontu. leer na mais coronavirus bi affaire mbas la. boo xam ne dafa dugg ci Sénégal ñun suñ combat bi mu desee 2 semaines lañ ko accordé. la Matar ba génn def déclaration bépp sport national annulé nañ ko. xam nga kon ñoo gën a métti 6 mois lañ préparé suñ combat. barke Mouhamed dem naa fi Gambie ñëw dem xam nga mu barke Serigne Bamba Mbacke ma ñàkk si lu ne. liñ ma fay dama koo tribul defaat ko si. lu mat 1 million ëpp na ko barke Mouhamed samay bee presque yu ma xawoon a yor tuuti sax dama koo jaay. def ko si mais loolu sama gëm-gëm la sama bëgg-bëgg. xëy na loolu du lu may ñaxtu quoi. sant yàlla la ndax. mënoon na fee bañ a ne. waaw kon ci loolu noonu daal dañuy ñaan xam nga feebar bi jóge fi. kenn ku ne delluwaat ci ses activités normales. leese wu quoi. xam nga ñu delluwaat suñu sport national ñun làmb mais di wax tamit ñun Macky Sall ñun say doom lañ. pourquoi nga enragé ñun seen lutteurs yëpp nga enragé ngir yàlla nga tijji làmb ñu dem bëre quoi kenn ku ne nga delluwaat say activités mais jot na ñun ñu tijji làmb ñu dem bëre ji. yow jàpp nga ne feebar bi mi ngi fi carrément comme ni ñu koy waxee. waaw xam nga tamit ni ko gars yi dundee rek lañ koy dundee jël nañ suñu mesure am na fekk amu fi loolu débat non. lu ngeen jël nañ suñu mesure. mesure yére wala mesure ou bien mesure. waaw mesure mooy comme li ma la wax léegi rek. damay laaj rek damaa xam vas-y. xam affaire bi soo génn ñu nañ ko respecté normal am na benn banque bu nekk Dakar benn banque bu tudd tur bi quoi dama dem boobu am na ñoo xam ne dañu am machine mooy machine affaire kii nu mu tudd yi ngay laal. sa micro bi. yi ngay laal nu mu tudd yi ngay laal. xaw ma ko. yi ngay laal di ko pour di ko def xaw ma ko yaa fa dem yaa ko laal bu ma ko wax. mooy li ngay pajal waaw léegi boo ñëwee ci banque bi dañu ko respecté la banque bi. da ngay ñëw ne pajal da ngay taal sa loxo mu wadd. da ngay ñëw pajal taal sa loxo non da nga naan pajal moom da ngay tudd tur rek mu wadd. mu wadd waaw da ngay ñëw ne pajal rek mu wadd waaw. mais loolu mais tamit ñëpp jël nañ seen misir daal ci corona bi daal di ñaan xam na fi jógee jàmm rek. tubaarfakala macha allah dëgg neexul tey moom dama am contact ak mbégte ànd ak ki nga xamante ne moom mooy 5 tonnes mais xam naa temps bi mi ngi ñuy xoj mais lu ma bëgg mooy nga wax ma yow si sa combat bi nga commencé bëre ba léegi lan moo la gën a metti loo xamante ne boo koy wax sax mun nga si tur xewal. waaw li ma gën a metti mooy jour combat Sa Thiès ak Boy Ngaay dama ànd ak ay mbër dem stade Iba Mar dafa am porte bu féete ci ginnaaw foo bi léegi bi ma ànd ak mbër yi dañ dama ginnaaw yaa gën a nekk booy yaay tëb fekk dañ daa tëbee foofu quoi xam nga stade gars yi bu ñu la jàpp policier dañ lay jàpp bu ñu la jàppee boo dañ lay yóbbu si biir stade bi la dóor quoi yóbbu si biir nit ñi léegi nag policier bi nekk dem gars yi tëgg lamb yi dafa jël ay ciment teg ci miir bi gis ma ko léegi mbëri na ma booy 5 tonnes yaa gën a nekk booy tëbal léegi man nag dama ne cirib rek yem ci policier bi mais damaa kabar dama ne allahu akbar sami allahu liman hamida simi p na booy yaa naa feex nga ne da nga ne lan damaa tëb dama ne cirib rek yem ci policier bi daal di kabar daal ne allahu akbar sami allahu liman hamida lan sami lan mais bon dama bëgg mu lee sami lan sami allahu liman hamida sami allahu liman hamida waaw xam nga tamit yàlla moom comprendre moom fexe la wax moom lan la yàlla comprendre en matière de julli suñu passeport pour dem ah oui les matières de julli les prix c'est respecté c'est normal pourquoi looy wax loo kabaar man dama lay laaj loo kabaar xam nga tey peut-être ñu ngi ñuy seetaan dégguñu ko moo tax ma bëgg nga leeral loo kabaar loolu laay wax dama ne cirib yam ci police bi mais gisuma dama ne allahu akbar sami allahu liman hamida kon ñu jàpp sami allahu liman hamida waaw kay boo bay jàll dama waaw après loolu teg ci kabaar boobu waaw après mu tourné boo yaa naa feq fa amem jàpp
mooy loolu. après mu dóor la. normalement mbéj rek fëgg. mu mbéj la bopp nga daan. mais boobu gën a seet entre nous la quoi. durant sa lépp loo xamante ne def nga ko ci làmb bi ba léegi génneguñ ci cadre làmb parce que des fois am na ay moments yoo xamante ne doo gis kenn mu metti nga nekk yow kese am na moment yoo xamante ne yow ka nga gën a jege sax muy sa famille doo leen gis mais teewul da ngay góorgóorlu di dem di ñafe ba tey donte egg goo carrément fi nga bëgg a egg mais yaa ngi ci buntu bi donc ma lay laaj question boobu di la laajat aussi ñi nga xamante ne tey ñoom nga dëkkal ñoom naka la ñuy comporté woo ak yow parce que yow yaa dëkk ak ñoom man su ma ñëwee di la fi jëlal défense damay nekk naa fekk te ñun loolu waruñu parce que ñun voix de la peuple lañu ñun ñoo fi nekk di waxal ñi nga xamante ne bëgg nañu wax loo xamante ne mënuñu ko dem wax ñun ñoo koy wax pour ñu ko mun a faj ko donc bëggoon nañu xam yow naka ngay dundee ak sa koñ pas da ngay jàkkaarloog écran bi rek nga wax lu la neex mais naka nañ la téyee fii. xam nga àdduna bi dafa demee noo xam ne léegi kenn mënul fenn quoi. dafa am benn émission bu nit doon def keroog ku ko tourné quoi léegi dafa ñëw sama ko def ay micro trottoir avant combat bi. mais am na ñoo xam ne ñoo wax ba ma seen affaire ma doon jooy. mais loolu tamit sant yàlla la quoi man ni ma gis noonu laa mel. ma rombee dof affaire yooyu noonu ku ma mën a bëreel yanu wala nga yanu ma dem mu dem ma fii laay fubale chaque jour. su ma wàccee yaa ngi dégg. mais sama waa koñ moment bentoo quoi man xoolal fépp la gis nga fii ma nekk nii. dem fii ñëw xoolal barki Seydina moo fekk ñu teg añ bi xoolal maay ubbi añ bi xoolal. gaan yaa ma gën a xam lekk yenn saa yi sax damay fubeere bàyyi leen dellu dem xam nga dem ak sama ngor xam nga yooyu tamit sant yàlla la quoi. xam nga tey ñoom tamit dañ may yaatal ba xam sama waa koñ ñëpp a ma boot. xam nga bi may soog a ñëw xool 12 booli dof laa am booba moo loolu. te yaa lekk yëpp barki Serigne Sall lépp ngay lekk 12 booli dof lañ ma abonné mais xam nga loolu tamit sant yàlla la quoi tey su ma demee xam nga ba tey ay nit di ma mën a jëndal ay 6 fataaya xam nga ngay lekk yëpp waaw man damay def su ma comme su ma xam nga su ma jógee fajar géej man ñoom Omar Mouma ñooy ànd léegi damay ñëw su ma ñëw ma jaar si ñoom pëdi ñu may ma kilo mburu ma ñëw jënd def ci spectre 200 pomme de terre baxal 200 daal di koy lekk tuuti daal di sangoog sama ngor dem saal su ma demee saal yanu ba affaire rës su ma ñibbi si ma jaar fii jënd ñaari kilo mburu ak ndabbe téeméer yaa ngi dégg daal di koy lekk su ma ko lekkee ñëw yendoog sama ngor toog noonu jënd dara di ko cons xaar añ su añ jotee ma lekk plate national lu mu mën di doon suñu kër mu ñëw fii tamit fekk man suñu kër damay joxe 1000 francs pour ñu tibbal ma bool à part léegi bool à part bi léegi damay ñëw assisté ci bool añ bi de ba pare dem lekk sama 1000 francs daal di ñëw fii nii di lekk tuuti ak sama ngor dem at fee tamit lekk tuuti ak sama ngor def ci ñoom aussi xam la su ma paree xam nga ginnaaw ñoom samay nit lañ te mënoon ñàkk suñu ma gisul dañuy yaakaar maa feebar ak yooyu ma jaar fa léegi su ngoonee su may dem école ma jaar suñu asan lekk jënd banaan 1000 francs barke Seydina Mohamed di ko cons ba keroog may àgg école léegi boo pare ñaata litre ndox ngay naan man de gurt ndox ma ma koy téye jolo ko moom tey naan bu 5 litres bi wala bu 10 litres bi yu kii daal normalement journée bi moom li ma ciy naan gàttal moom dama koy seetlu ay comme ay 4 xaaj ak yooyu daal loolu laay consommé ci ndox moom. est-ce que xam nga ne waa ndox dañ laa war a sponsoriser yaa ngi dox ci loolu contrat la de gis nga ko lijjanti. waaw xam nga tamit affaire moom daf koy laaj quoi surtout ndox moom booy entraînement dañ ne am nañu ko waxee xam nga yow jàng nga dina xam nga ndox dafa am solo ci nit daal. ci français nuñ koy waxee. solo waaye comme waaw solo. lan nga bëgg lan nga amoon envie wax tey te man posé wu ma la ko parce que nit aussi matul lan nga xam ne yow mi ngi sa xel bi am nga envie wax ko les chercheurs. li ma am envie wax ko mooy ci làmb ji laay wax. Gris Bordeaux mooy président en activité des leaders. yaa ngi dégg. mooy lan. Gris Bordeaux. waaw. moom mooy président en activité des leaders mais ñi seetaan dinañ xam non garaawul. ñi seetaan dinañ xam man sama njàng soriwul CM3 laa bàyyee mais Gris Bordeaux mooy président en activité des leaders. mais Alioune Sarr laay dut baaraam dañoo doyal si moom. mënuñu mbër yi yaa ngi dégg ñaata mbër ñoo feebar si làmb ji xoolal Kaasil Baldé si ñor. lan nga am pour wax ci loolu est-ce que yow defoon nga effort si sa koñ fii génnee sa pot nga ket donte mënoo koon wala nga yëkkati benn weccit nga dem fa wala nga dem seeti ko lan nga wax ci loolu ba pare jot naa dégg information que ni Ama Baldé wax bi moo fi nekk mais mosu see taxaw benn yoon gars yi nee nañ am na opportunité dem ba yóbbu ko France parce que sa femme mi ngi foofu te jot na fa am doom donc selon lu ñu wax nag man moom je sais pas voilà nee nañ bu fa soxnaam nekkee mu am fa doom donc obligatoirement war na fa mun a jàppale keneen mu mais xamal ñun xam man loolu laa bëgg a xam ñun ban Sénégal lañ nekk laa bëgg a xam man Sénégal Macky Sall waaw xam pourquoi mais Sénégal Macky Sall mais pourquoi nit day nekk situation waxuma sax ay affaire gii mais bu dee xoolal jour dëj ba keroog ñaata nit ñoo fa ñëw indi seen 4x4 mais bi mu dund barke Mouhamed dama doon teg suma néeg di seen interview mbay jooy
kenn am émission lamb doon def waa Pikine dañoo woote naa am 5 tonnes xam nga dañ lay bëggee mais dama loolu dafa ma metti ka affaire Jules Baldé Junior bokk na ci li ma gën a metti ndax moom problème moyen moo ko rey mais pourquoi Alioune Sarr nekk président CNG Jules Baldé Junior feebar na jaay na écran plan yaayam am na 300000 mu dem ca clinique mu koy fayee ko 300000 te mu ne moom mooy président mbër yi léegi ñun xaalis bi ñu dégg fan la dugg Arène Nationale dañu koo may lañ wax 22 milliards dañu koo may mais xaalis ba fan la dugg est-ce que jarul ngeen toog yéen mbër yi ñu war a toog Alioune Sarr c'est désolé dañoo doyal Alioune Sarr ñun ñoo doyal ci moom c'est désolé dañoo doyal maa ngi dee donc comme temps bi xaw nañoo xooj vraiment émission bi man neex na trop tubaab fakala macha allah mbër la comme lu ñuy wax yenn mbër yi nañ mbër yu bëri amuñu xel waxuma man xam ku ma doon laa bay ma damaa ragal gis na damaa prématuré mais quand même wax na fi ak xelam wax na fi ak expérience am ku ko dégg xam ne turbee dofe mais jëmm jeeg kàddoom dofewul donc ma bàyyi la nga tàggatoo ak les chers internautes. waa xam nga di sant waa Géejawaay di sant ñi nga xam ne dañu jàppale 5 tonnes yëpp ma fi yaa dof bi xam nga di sant Birama Diouf di sant Pape Ndiaye Binda ñoom Baye Cheikh ñoom Thierno Diop xam nga ak Aliou borom atelier bi fi ñu nekk nii xam nga di bëgg waa Papa Gueye Fall xam nga waa Baye Laay tamit mention spéciale xam nga di sant ñëpp waa Medina waa Papa Gueye Fall Ndiaye Siva l'homme fort de Guédiawaye Baye Cheikh xam nga ñoom Thierno Diop xam nga ak ñi ma ak sage-femme bi nga xam ne bi ma juddoo moom moo ma toppatoo maa ngi koy sant xam nga di sant tamit 5 tonnes dafa am ay supporters extérieurs yaa ngi dégg mais c'est toi qu'a venu c'est donne les supporters 5 tonnes yëpp les sérieux c'est sérieux c'est toi un seul c'est moi pourquoi c'est les fêtes les nationales qu'a venu c'est donne les tabaski pourquoi les donne les 5 tonnes les appels qu'a venu à 5 tonnes c'est préparation les tabaski kon qu'a venu c'est donne c'est donne les y a pas de umpare kon c'est donne l'argent c'est arrangé toi pourquoi qu'a venu kon ceci faire beaucoup ceci présentation c'est sérieux tous les supporters 5 tonnes les diaspora on donne ndax c'est très content qu'a venu kon c'est donne les amoo leen ndox foofu oui ma dégg vraiment ay man de samay mots daf maa rey j'ai perdu mes mots mais bon damay tàggatoo du mun nga lépp n'est-ce pas nga léebal di ñu am jom ñu tëjee ko donc maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm surtout yéen ñi nga xamante ne yéenay topp site internet bi Tacko TV les chers internautes di leen wax ne nag seen site internet boo xamante ne tubaarkalla macha allah la nee naa leen daa mujjee jur njëkk a baax seetaan leen ko ndax am na yeneen yu gën a mais sant waa écrit tamit dama jugum quoi ñoom laa war njëkk a sant Père Ibba maa ngi koy sant quoi ñoom ndax dañ may yee matinal bu combat bi xasee taxawaat xëy na sax instant yi nii affaire beeg yooyu mais dañ ciy sonn Père Ibba maa ngi koy sant bu wér di sant suñu waa écrit maar la tamit am na combat di ko ñaan xam nga yàlla may ko ndam xam nga di ay jigaan ay Boy Thiam tamit jabaram dafa dee maa ngi koy ñaan xam nga loolu sax daf lu mënta ñàkk la cat la mais bu yàlla mu amaat beneen jabar am ay doom xanaa ma la am 14 doomi góor 13 jigéen waaw Boy Thiam maa ngi koy ñaan bul waxaat dégg waaw mais sama micro après mais waa c'est sûr un seul comme c'est toi les supporters 5 tonnes un sérieux bon y a pas de parler c'est tout comme normal les sérieux les am Kolda c'est zélier un seul c'est zélier c'est Sal Diouf c'est zélier c'est comme y a des corrects comme ceci les supporters 5 tonnes daal. waaw dëgg neexul nee naa leen la prochaine fois ak seen site Tacko TV du yomb waale dama koy bàyyi mu léebal ñu man franchement man il a commencé à me dépasser mais quand même comme lu mu wax rek yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk ngeen jàppale nit ñi waxuma mbër yi nga xamante ne ñoom ñoo feebar mais mun ngeen jàppale ñeneen ñoo xamante ne dañoo feebar ndax tey suñu borom mun na la may loo xamante ne mayu ko nit mais à tout moment mun na dindi lu mu la may jox ko nit boobu nga doon xeeb kon nañ jàppalante yërëmante suñu biir di sàngante sutura ndax bu ñu borom bi weeroon tey ji ku ci ne booy dox da ngay daw mbaa sax doo génn sa néeg donc ñu bàyyi ko mu léebal ñu ma tàggatoo ak yéen di remercier sama caméraman bu ñaawal bi dëgg neexul ndax boobu ba léegi mi ngi may retaan ak ca ginnaaw nga ma fàttali bi ragaluma loolu amul problème dañ lay bàyyi nga lépp lu am jom. waaw maa ngi sant waa Colobane Omar maa ngi sant mbër daa métti nag affaire mbër ñi si jàpp daa métti quoi. da ngay tàggatoo waaw ñaari nit mu jeex ñaari ñoo xam préfère lañ sama plate national lañ dama leen di bégee maa ngi sant Omar bu Colobane Omar Sam maa ngi koy bégee di sant Jibi maa ngi koy bégee Jibi raxu abu maa ngi koy bégee yaa ngi dégg waaw léegi sa question c'est terminé mais maa ngi sant daal ñi bégee 5 tonnes dof bi yëpp maa ngi lay saluer ko c'est terminé boobu mooy moo bu gàtt lépp mooy da ngay lépp genre wax quelque chose dañuy reetaanoo lépp xamoo lépp waaw voilà dafa am benn sëriñu daara quoi doon def rek mu ne moom chaque jour aras lay fanaan fa yàlla quoi ndekete sëriñ daara si kaw armal bi lay fanaan su xëyee naan doo ngay dem aras ni mu neex affaire yooyu noonu les benn jour na mu tëdd ko armal di nelaw après nelaw ëpp ko doole mu daan ci biir doo ngay naan Jibril mën ngay bëmax
N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Tako TV. Tako TV, la lumière du cœur.